may profité di jaare waa Bargny Woré Gana Seck xam nga mi ngi nekkoon conseil économique social et environnemental def naa affaire de écologiste ak yooyu yëpp def naa ne moom da ci doon yëngu mu nekk jàmbaar jigéen bu jàmbaar bokkoon na sax si candidat yi am na ay élection locale yi nga xam ne foofee sa Bargny bokkoon na si ñi doon samp seen dënd mu nekkoon daanaan dëgg dafa gaañu Woré Gana Seck man tey suba laa gis information bi koo xam ne bu la waxalee wolof lébu nga ne kii masul dégg tubaab masul toog si banwu nasaraan waaye bu la xatoo di wax tubaab nga ne kii surtout Molière la xam-xam la amoon ci wàllum Greenpeace et yooyu ñoom ñëpp xam nañ ko donc ñu koy jaale waa Bargny yëpp ay te kon Yacine ñu door ko yéen a kaay groupe des médias la tribune comme temps bi dañoo xoj ñu koy door ak nag waxeet gu njëkk bu nga xam ne waa coalition Yewwi Askan Wi moom la ñu def waxeet gi du lenn lu dul ñoo fi waxoon ne cumul de mandat ñoom bés bu toogee dafiy jógee cumul de mandat ñoom bu ñu amee yenn ndombal tànk yi député et maire yëpp dafiy jógee yéen a kaay groupe des médias yéen a fi waxoon lii du waxu kenn seen wax comme yéen a ko waxoon nag te yéen a ko diggee jëfee Abass Fall moom bu ñu fàttalikoo bi élection yi génne ba résultat yi moom ci boppam fàttaliwaat na ko gaañi ne leen woon ñoo fi waxoon ne cumul de mandat dootu fi am député et maire day dakk waaye ñoom ci boppam ñoo ko jëfee fu mu nekk nii du samay kàddu nag yéen a kaay groupe des médias moom moo ko xamle ne engagement bu ñu jëloon na kon nag mooy waxeet bu njëkk bu coalition Yewwi Askan Wi ndax nag cumul de mandat bi ñoom seen bii di nga fi dégg ay député ak maire yéenekaay bi dikk na si yéenekaay bi. mais démission jotagul nag. ñoom itam waxeet bi tey teel ñu wax ñu accuser leen ko parce que démission jotagul. il faut ñu dem assemblée na ba noppi soog a fesal seen démission nag quand même. démission jotagul. en tout cas kon eggaguñ ci cadre wax waxeet nag. ok li ci kanam raw li gët yéenekaay bi nee na wax waxeet la. yéenekaay bi nee na. wax waxeet la El Hadj nee na démission jotagul kon teel na. li ci kanam raw li gët daañu démission c'est am déet lu mu ci manti doon jàppale ne Vox Populi nee na Cheikh Dieng dafa démissionné. Cheikh Dieng jóge na Parti démocratique Sénégal. nee na nag li ko metti du lenn lu dul doxalinu Karim Meïssa Wade kon nag problème mu Parti démocratique sénégalais nee nañ Karim Meïssa Wade la tudd digganteem ak Cheikh Dieng démb la bind lettre am daal di koy jébbal ki nga xam ne mooy secrétaire général bu parti bi di Mame Abdoulaye Wade comme nag moom ci boppam tekki na ndombal tànkam wala lépp lu nga xam ne moo ko boole woon ak waa Parti démocratique sénégalais opposition bi de ak jamono ji sa assemblée nationale. nee nañ nag la okk waa Benno Bokk Yaakaar moo leen xuri te ñoom sax ñoom la gën a xuri ndax fu mu nekk coow bi bari na lool si ñoom seen biir ngir kat mooy sàmm dëndëm ci présidence bu assemblée nationale source aani ça cale et ça coince ndax nag waa coalition Yewwi Askan Wi démb ba xaajal ñëw ci ay négociation Yewwi Wallu ngir xool kan mooy nekk candidat Ahmed Aïdara moom argument bi mu teg si table ji wane na ko gën a légitime moom ci boppam nee na moom képp moom moo nekk membre bu conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi bu samp dëndëm nekkoon dafay jiite assemblée nationale nee na moom wax fa dëgg candidature am du lu ñu négocier Ousmane Sonko nag nee na ko Ahmed Aïdara xaar ndax nag man sama choix man ko porté si Barthélémy Dias du samay kàddu ba tey yéen kaay moom mooy wax bu suux saa Ousmane Sonko préfère Barthélémy Dias au maire de Guédiawaye nee na Ousmane Sonko mu choix mu def moo di kii di Barthélémy Dias maire mu Guédiawaye te nee nañ Malick moom moo nekk ci ginnaaw El Hadj Ahmed Aïdara woote waat nañu tey ji nag am daje tey jii ñoom seen biir bootul biir daañu ko defaat tey jii ngir xool ndax dinañ waxtaan bu jubboo ci benn candidature. ñu jëm ba tam ci bu fekkee Ousmane Sonko nee na Barthélémy Dias mooy candidat am yéen kaay bi nee na est-ce que doo uti beneen candidat. Barthélémy Dias bii de wax fa dëgg neex yàlla génn na réew mi te kenn xamul fu mu ne. génn fan laal na picc mi dem na kenn xamul fu tàggoo waxu kenn ne kon maa ngi jël place fii laa jëm. kon nag fu mu nekk nii bu fekkee am na ñu ko def candidat moom ci boppam waxagul ba léegi man candidat laa wala du ma candidat. lu mu ci manti doon jàppale ne le quotidien jikk na ci annonce de son candidat au perchoir jàppale ne Yewwi Askan Wi ñoom nag nee nañu dinañ maanaam tey amal seenam ndaje waaye nag lu mu ci manti doon am na ñetti nañu xaar si ñoom ñetti groupe parlementaire yu nga xam ne ni dana nekk ci biir coalition Yewwi Wallu yéenekaay bi dikk na ci ñu jàll ba tey ci choc des ambitions Yewwi Wallu présidence bu assemblée nationale choc des ambitions noonu la ñu ko tuddee El Hadj Ahmed Aïdara nee na candidat la loolu kenn mënu ko dindi waaye Cheikh Bara Dolly Mbacké moom it la mu xamle moo di li mbëtt mi bëgg moom la bari bëgg moom it samp na nëndam Mamadou Lamine Thiam nee na chaise bi 16e la ndax Abdoulaye Wade moom la tànn te ñu bëri moom la ñuy wax ne kon chaise bi 16e la chaise assemblée nationale 6 bi ab 6e la donc toogu bi ak toogoom la banc bi ak Cheikh Alassane. Cheikh Alassane moom ba léegi nee naa ko daaji banc ba léegi daaji wu balaa muy jekki nag menuisier dinañ ko bañ a daajal banc dina xool bañ installé 14e législature bi te du toog nee na am na ci 16 kay na dem daaj dem toog
bu ñuy voté mu yëkkati loxoom bu ñu ko compté baax na bu ñu ko compté baax na Barthélémy Dias nag moom nee na wax fa dëgg neex yàlla jëlee bu bëggee Dakar ku yëg daanu te moom soxlaa da leen bëri dañuy ñàkk moom loolu lañu wax yéen foofu la dikk nee na intercoalition bi daañu amal ab ndaje parce que dégg nañu xaaju guddi mais déggoo amu si li ñu déggoo daal mooy boo moytu 3 groupes parlementaires dañu koy am 3 groupes parlementaires boo xam ne ni benn bu taxaw wax ay alliés benn bu parti démocratique sénégalais ay alliés mu ngi xeeñ ak benn bu Pastef ak ay alliés waxoon na mu ngi xeeñ ñetti groupe parlementaire waaw président groupe parlementaire yi nag ma xaw sax nga sax parce que su ma leen doon laaj mooy su ma leen doon laaj dama leen naan lu fi ñor ba ñu koy màcc et ku leen ni ñoom ñooy gagné présidence gi ku leen ñooy gagné présidence bu assemblée nationale déjà parce que quelque lu mën di am benn bokk yaakaar moo lay ëppee benn député wax lu mu jëmanti doon te benn voix sax dafay jàllaloo su la koy dañu la koy gagné pourquoi tiraay maa xaat te yow amagoo majorité pour jiite c'est un problème non dëgg la te ba pare sax même ñi nga xam ne ñoo nekk ci non aligné yi Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall mën nañ votel ku leen neex parce que kenn tënku leen ñoom kenn tënku leen mën nañ votel ku leen neex mën nañ votel ku leen neex mën nañ marquer la différence li ñuy bañ en tout cas bés yi kaay nee na fu mu nekk nii daal cadre yu Yewwi Wallu ñoom Birame Souleye Diop cadre Yewwi ñoom Birame Souleye Diop dañu tànn def ko seen candidat moom la ñu proposé waaw candidature bu baax El Hadj Ahmed Aïdara Lamine Thiam yooyu jot nañu leen enregistré tey ñu wote beneenum ndaje ci seen biir ba noppi it soobu ci li nga xam ne xool nees mën a def ba ñu gën a am doole sa assemblée nationale yéenekaay bi dikk na si kon nag yéenekaay bi tey yaakaar naa li ci gën a fës moom moo di coowal assemblée nationale ak waa coalition Yewwi Wallu Direct News dafa ñëw ci Pape Mademba bi tey ma nga xam ne ba mu gañee kaw ba léegi coow daf ko toog ndax nag ñoom seen yeneen responsable yi dafa am ay bukk yu sàngoo déru béy ba noppi daal ci kawam saa su ne ñu ngay yéeg di wàcc si kawam may ñu ko jàmm ndax ndam li nga xam ne am na ko yéenekaay bi Direct News loolu ndax lan nag léegi dama xamul ndax bu nga xam ne loolu ak coxor la wala ak iñaan la wala nu mu tudd yow yéen a bokk këf kay ànd ngeen liggéey ba mu gañee moom mu jiite woon liste bi yow nga ni ndam li daa tax suuf doy na waar te yow ngay mbubboo benn coalition non Sénégal nag li fi amit nag dëgg na kenn xamul na la tudd duñ ko wax félicitation voilà ñu ñëw ci l'exclusif dafa ñëw ci génération républicaine nee nañu Ousmane Sonko bu fekkee dafa bëgg nekk président fii ci réewum Sénégal bi boobu nga xam ne benn bël ci gémmiñ dafay weex na seetal deram ci diggante ma Adji Sarr ba noppi doog a mën a samp dëndam génération républicaine ñaar ci ay mouvement bu ci mujj waa Géejawaay ndaw yi ñoom it ndaw yi Lat Diop yi nee nañu élection du am sa Géejawaay lu dul ko Ousmane Sonko dafa seetal deram ci diggante ma Adji Sarr te nag nee nañu bien boo ñu xam ne réew mi réewum démocratie la réewum droit la kon nag na vidé dossier boobu ba noppi am na beneen kuréel bu nekk ci l'exclusif waaye l'exclusif dafa am wax lu am solo nee na mbaa tam seen titre bi tamit nee na vraiment moom mooy numéro 2 bu ndax moom mooy numéro 2 benn bokk non ah muy pouvoir muy opposition fii kenn mënul tere élection bu ñu ko fi waree tenir dañ ko fi tenir seeni wax yooyu nañu war di bàyyi ay duñ fi tenir def élection parce que diw ay duñ fi def élection bu amee dañuy respecter calendrier républicain bi nit ñi génn dem voté ji moomuñu nit ñi politique yàgg nañ fi dégg fii ay élection di fi am te am donc loolu ay waxi nii la rek waxu rëbina mbedd rek waaye ñoom seen titre bi Adji Sarr sauveuse numéro 2 bu Benno Bokk Yaakaar dafa am lu ko wax ko nee nañu dañ gis ne kon numéro 1 bu Benno Bokk Yaakaar kan la du président Macky Sall nee nañu résultat yi mujjee jàll nii ñëpp gis nañu ne kon président Macky Sall daanaka nekkatul ci xolu askan wi buñ sukkandikoo ci résultat yi donte yenn yi ñoom ñoo gagné ñooy am victoire mais victoire bu mu bëggoon am amu ko kon nag mën nañ jàpp ne seen numéro 1 bii di président Macky Sall bie boo ñu xam ne doole mu ngay gën di wàññee kon il faut ñu am numéro 2 te gis nañ leader yi nga xam ne ñoo nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar yenn responsable yi ajatuñu ngooñ amatuñu doole daanaka seen gox dañ leen fasal faañee tekkeetuñu tous kon nag fenn rek la ñu mën a jafandu moo di soxna Adji Sarr mii moo leen dese ngir ñu jafandu si maanaam yëngal dossier bi bu yëngalee dossier ba noppi ngir gësam guy gii di Ousmane Sonko ñuy jafandu da baaxul nee na bu ñu gësamee guy gii di Ousmane Sonko su ko defee nag ñu mën koo écarter ci présidentielle bi en tout cas l'exclusif nee na loolu moo tax mu ne baa Adji Sarr Bokk Yaakaar waaw Badjo Adji Sarr yéenekaay bi foofu la Yacine comme te temps bi xoj nañu bu baax a baax ñu le vrai journal fi mu nekk nii réew mi metti na metti koo xam ne dafa mel ni dañ ñoo abandonné wala réew mi fu mu nekk nii dafa mel ni dañ koo tayle te yëguñu ko wala bu fekkee dañ koo jaay nañ ñu wax ñu jox ñu suñu njëkk ndax nag fi mu nekk nii góorgóorlu yi sonn nañu askan wi nag fu mu nekk nii politique di dul jee alors que ñoo ngi bëgg a dee njëg mi ngi gën di cher
kër yi boo si demee ñetti doomi penn naa léegi añ day te mën koo matériel loolu moom dafa leer loolu moom luxe la nga dem ci li nga xam ne moom mooy studio yeeg appartement yi location tey nga gën a cher studio moom boo ko laal bu ñu la waxee prix da ngay daw boo ko fekk carton ngay jënd laal ko faram ci benn ndax metti na lool boo demee facture yaa ngi taxaw ndox courant ordonnance njàngum l'école yi Fabrice Ngema tey suba dañu waroon a fourniture yi nga xam ne yóbbu na fii du kenn kuy paarale te mu nekk nii yow ciment bii yow ciment ak fer mi ngi ne ci suuf contrôlé woo ko sax parce que boo contrôlé wul ciment mais tabaxum kër mënoo contrôlé nu balaa nga wax tabaxum kër da ngay am suuf soo tabax fer ak ciment ne leen njëkk yokk na yokk boo xam ne yow boo demee ne da ngay jënd fii boo tabaxee sax boo xefee si kër yi gàtt yee ngay mujj kër yee nga xam ne amul litige foncier kenn du la fekk daan la facture courant gi facture ndox ngi nii kaay yaa fi waxoon mooy bàmmeele nee na boo xefee fa ngay mujjee ji. phénomène bi mooy tey jii ñiy wax waxu politique ñoo gën a sonn askan wi laa wax de. ñi débat ñi alimenté débat bi. waaw ñoo gën a sonn. da ngay gis koo xam ne ni au lieu mu daw dépense topp politique bu dul jeex. mais tamit ñu nit am nañ ci part de responsabilité 365 jours boo xam ne ñun taskatu xibaar yi dëgg parce que man je ne peux pas concevoir chaque jour je le dis. médias yi journaux yëpp bu ñu génnee tous les matins on ne parle que de politique. alors que lii par exemple li xew tubaab jalaaw mais ça c'est grave. yeneen ak yeneen lii le vrai journal wax mais dëgg la nit ñi dañoo sonn ciment bu cher bi on parlait tantôt des passeports il y a tellement de faits yoo xamante ne mën nañ ko teg sur la table autrement mettre un tout petit peu la politique d'autre côté ñun ñooy may doole en fait ñun ñii ñooy may doole politiciens yi mais monde rural bi tey boo demee ñun ñu nga xamante ne ñoo nekk ci boo amoon chance def wàcc chaque jour ci kaw gi gis situation yi nit ñuy dundee souffrance galère gi ñuy dundee nga gis kenn ku toog ci plateau yi. non mais booy wax lépp lay wone dara du ci dëgg. mais Mansour chaque jour ñu wax si suñu journal ñun chaque jour ñu wax suñu journal ay dëkk yoo xamante ni sori na reculé amuñu sax structure sanitaire bu baax amuñu école bu baax et entre autres nit ñaa ngi fa sonn dee feebar yaa ngi fa gën a bëri mais lan moo tax. mais tamit il faut quand même que ñu comprenne les priorités. politicien bu ñu wootee kan moo koy feesal. mais journaliste yi ngeen am part de responsabilité. am nañ ci part de responsabilité. quand il y a une grande rédaction ak ay reporters yu dul jeex. am ay xalaatkat yu dul jeex. il faut ngeen toog xalaat ci réunion rédaction yi am ay sujets yuy jubbanti di damme tànki politiciens yi. les responsabilités sont partagées. bu fekkee dañuy roy rek bu fekkee ñun nee nañ dañuy roy waa tugal ñun dañuy roy européens yi de booy seetaan seen journal li si ëpp. tuuti la ñuy wax politique. fait de société la ñuy wax mais pas politique. li si ëpp nag vraiment c'était juste. ngeen baal ma un coup de gueule quoi un cri de cœur quoi on peut dire comme ça vraiment c'est dommage. matuñu 200 000 personnes. duñ feese grand théâtre. ñoo poñe réew mi lu leen neex ñu def lu leen neex ñu wax. ñu ci bëri sax dañoo amul njëriñ loolu mooy dëgg bi. seeni poos nañuy liggéey. kenn na ci amul njëriñ loolu ne la way dañ leen di liggéeyal tous ku ci nekk sa intérêt moo lay tax a dox. ku ci nekk sa intérêt moo lay tax a dox lañ lay wax tey ak la ñuy wax suba du bokk. boo ko fàttali lan la c'est parce que yow groupe parlementaire boo ko jiite am na ñaari salaire ñaari oto. waaw 2 millions intérêt kan la loolu koo koy jox. 2 millions salaire sa poche la jëm 1000 litres essence. ba xam ndax yow groupe parlementaire ñoo ñuy daggal ñun chaque jour dépense gu ñu lekk. góorgóorlu yi sonn nañu de. daggaluñ kenn dépense ku si nekk sa intérêt ngay wax. xam nga yow tey la presse comme Yacine li may dellu soit ci li Yacine wax ko ni. elle a parfaitement raison. ba léegi gisagoo benn rédaction bu dem àllum ñaay bii nga xam ne matul sax 10 minutes de voiture. ci tooli soble yi. wala Taïba Ndiaye wala Noto wala dëkk yooyu def fa descente yendu fa. xool toolu soble yi. xool récolte yi. situation baykat yi. fu ñuy jëlee ndox. nu ñu leen daggee ndox mi. te yaa ngi annoncé saako soble fukki junni. kilo soble ñeenti téeméer wala lu ko ëpp. mais parce que PAC moo war xew yi. xam nga PAC mooy lan. prêt à consommer. on a des journalistes maintenant suñu métier bi. PAC la. c'est-à-dire ñun ak auditeurs yi ak téléspectateurs yi ñoo yam. toog pour consommer. loolu in out rek moo fi am léegi in out. dem jëli extrait in out dem teg Anta laa doon waxtaan. pour lan in out carte de presse. sonal nañu quoi. ay plus de 7000 et quelques journalistes ma ne waaw mais lii moom. quand même mais journalisme dafa mel ni métier la moo xam ne. échappatoire la mu dox ba doyal rek échappatoire la ka ñenn ñi échappatoire. non loolu bariwul sax de mais ku nekk ak li ngay def. da ngay gis koo xam ne c'est-à-dire que bu ñu motoon million. yow quand tu fais la différence ñu bàyyi la xel. dëgg la.
da ngay gis koo xam ne photographe bu yàgg la woon doon def ngeen yooyu yëpp jékki-jékki nga gis ko mu yor micro max non c'est-à-dire askan mi ñuy déglu dañuy seetaan ba pare ñooy dem di jox la parole ñoom ñi seen bopp ay nit ñoo xam ne la ñuy wax xamuñu ci dara te ba pare dara du ci dëgg candidature bi ngay wax naan ay plus de 7000 journalistes parce que fii li ñu gën a gis mooy suñu corporation en tout cas journalisme léegi c'est égal à politique c'est-à-dire que tant que duggoo ci journalisme defoo politique tu ne pèses pas en fait dans ce milieu alors que c'est pas ça le journalisme c'est de l'art faut le dire quand même faut l'accepter aussi dañu xoolaat suñu bopp moi je ne suis pas journaliste de formation on va dire mais j'ai été formée seen partenariat si ak boobu ñuy signé mais wax ma ban rédaction fii moo fi intéressé wu xóotal pour xool les conséquences bul benn ñiy commenter dem laaj ci ay spécialistes école yi mu ubbi octobre lay ubbi abri provisoire yi école yaa ngi taa et entre autres donc nañu jël ay anticiper sur les choses et prendre des initiatives ñaari sujet moo fi am à chaque fois mooy revenir tout le temps moo di politique affaire divers voilà moo intéressé le Sénégal. merci beaucoup xaaral ma ñëw Sénégal ak France di gën a fës ci bopp xibaar yi signé nañu benn convention de extradition maanaam bu fekkente ni bi am na doomu Sénégal bu ñuy topp ci wàllu yoon fekk mu nekk tugal ñu mën koo dugal ci roppalaan jox ko waa réew mi nekk itam bu fekkee am na doomu tugal yuy def njombe nekk fii ñu dugal leen roppalaan yóbbu leen foofu leen en tout cas loolee Seydi Gassama nee na bu fekkee pour xeex wàllu terrorisme la ci joxanteeg doole am na solo waaye bu dee xeex ay activiste ngir bañ ko leen ni ngay doxalee baaxul duñ ci ànd tey ni ki ëllëg dañ ci dellu soit grève bu 48 heures bu liggéeykatu seen eau yi tënku ci ay syndicat ndax direction ba dañ leen a fulaalul boole ci jamono ya sax yi ñu def loolee seen directrice moom ma nga ci vacances moom ci tugal di noos lu mooy loolee dinañ wax ci wàllu politique ak li am ci PDS ak Cheikh Dieng mi nga xam ne démissionné na ci parti démocratique sénégalais Karim Wade la tuumaal décision la boo xam ni ba mu bindee lettre ba Abdoulaye Wade la ko yónnee sport bi ñu ci ànd ak Baye Mante Mboup yéen a kaay Mambey Ndiaye moo mële moo ñuy